dal leen a jam seen ànd ak seen YouTube tam seen foofu bloc d' information bi ñëwaat na ki nga xam te ne moo di Assimi Goïta mi nga xam te ne moo di président transition bu Mali. Ñoom nag aw tiis la ne yeewoo ak naqar rek ginnaaw ba nga xam te ne kii di wayjuram moom kii di Assimi Goïta mu di wayjuram bu góor génn àdduna ca foofee ca Mali. Kon nekkat dëy ci ñi nga xam te ne ñoo di way Mali gannaaw ba wayjuru seen président daal di ñàkk ba kanam. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaari koy ca jane fi daw si di ko jaal ki nga xam te ne moo di le président de la transition bu Mali di kii di Assimi Goïta moom mi nga xam te ne moo ñàkk wayjuram.